أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokk yi ñu àndal ci sunu jotaayu fàttaliwante bi te muy amee fii ci sunu chaîne bi di Akwaba TV del seeti nañ sunu jotaay bi di leen ziyaara bu baax a baax di leen ndokkel bu baax di ziyaara ñaar ñi ñu àndal ci liggéey bi di Alaaji Cissé ak Maam Cheikh Diop di leen ñaanal daiman yàlla dolli seen sutura dolli leen wér ba li ñu bëgg a liggéey ci lislaam yëpp yàlla defal leen di koy seen njort di leen jéggalu bu baax yéen mbokk yi ànd ak yéen ci émission bi ndax démb gisu leen ko te li ko sabab mooy problème mu technique rek koy ñu ngi leen koy jéggalu bu baax di ziyaara sunu kilifa yëpp di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci ziyaar bi sunu xulafaaw yi ca Sénégal ñaan yàlla bàyyi leen ñu fi lu yàgg lool di ziyaara waajur yëpp di ziyaara imam yëpp di ziyaara borom xam-xam yëpp di leen ñaan ngant tabarakalla ñu ngi woon ci sunu waxtaan wii nga xam ne fàttaliwante bés bi lañ ko tuddee ñu nekkoon nag ci wàllu julli di ci fàttaliwante waaye di sukkandikoo sunuy wax lépp ci kitaabullah wa ahadisu nabi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi ñu fiy jóge ko ñu ngi doon wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ñu doon digal ci njàpp ak ni mu amee solo ak njàpp sécurité bi mu lay jox ndax wax na ne alwudu wa amaana njàpp sécurité la jamono bi nga amee njàpp kenn mënul lay tànte ci wàllu mystique ba am la ba jàpp la mënul mukk loolu rek jar na di jàpp waxaat na feneen ne alwudu ala alwudu nuurun ala nuur waxaat na feneen ne jàpp nga jàpp njàpp lu tojagul nga jàppaat tegaat ci nee na lépp yiw la ndax dafa mel ni leer nga dolli ci leer day gën a baax rek leeru dënn lañ wax leeru bàmmeel leeru ëllëg booy dekk dajeek sa borom leer googu leer du fa doy kon nag njàpp la yonent bi alayhi salaatu salaam doon ñu jàngal ndax yàlla moo ne ba ngeen jógee jëm di julli ji na ngeen jàpp wax ni ñuy jàppee tudd cëri farata yi yonent bi nag moo ñu indil cëri sunna yi julli nga xam ne mooy rendez-vous bi gën a mag bi jaam di am ak boromam tabaraka wa taala moo tax mu waxoon ñu ni ñuy def muy raxas sunu karkaram comme ni ñu ko waxoon ci émission bi passé waaye loolu faraa'idul wudu la faratay njàpp ñaar rek moo ci des mooy toftalee mooy li ñuy wax al fawru wa dalku tabarakalla yonent bi nag alayhi salaatu salaam moo ñu jàngal sunna ndax sunna si ngay xamee ndox mi mën a jàpp ak mu ko mënut moo tax mu ne ba ñuy jàpp ñu raxas sunu loxo yi ba ci tëkk njore yi ñetti yoon ba mu set wécc raxas bu baax ba mu set ndax ci ngay xamee ndax ndox mi tilim na wala déet ndax tilim bi ci sa loxo yi la ne wala déet bi ci des mooy nga galaxndiku ñetti yoon ba sa gémmiñ set ndax ci ngay xamee ndax ndox mi am na cafka wala déet ñetteel bi mooy nga saraxndiku te mooy nga jël ndox mi daf ko ci sa bakkan yi xëccaat ko mu génn te mooy saraxndiku ak féeru yooyu ngay def mu nekk sunna te nga koy jiital benn rek moo leen di jiitu ci farata yi mooy yéene am na sax ñu ne yéene yaa ngi koy tàbbalee fi ngay commencé raxas sa xar xanam fi ngay tàbbalee yéene ala kullin yii ngay jiital mu nekk sunna comme yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu ko doon defee moo lay permettre nga xam ndox mi ndax couleur bi soppeeku na ndax cafka ki soppeeku na ndax xet gi soppeeku na moo tax yooyu ñoo war a jiitu su ko defee bi ci topp
mooy delloo masaa bopp bi mu demee loolu farata la waaye dellu gi sunna la. ak raxas say nopp te muy koro nopp loolu sunna la. yii mooy sunnay njàpp nag bu matee boo ko defee te mu sell yonent bi alayhi salaatu wasalaam liñ la ci waxoon ne moo ko wax alayhi salaatu wasalaam ne set nga pecc ci bakkaar ba mel ni bis bi nga juddoo. allahu akbar boo jàppee ba mu sell noonu nga jóg dem di julli ci. gis nga yàlla dafa bëgg xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax lu ne rek defal na leen ci occasion boo xam ne dana permettre ñu gën a mën a jege yàlla, dana permettre ngir ñu mën a gën a buddeeku set ci bakkaar ngir mën a diyaaleeg seen borom tabaaraka wa taala. moo tax borom téere bi di wax ne li salaati nuurun azim laa yanaaluha illa alxaashi'uun. julli dafa am ay leer yu mag waaye nag leer yooyu du ci jot mukk lu may kii toroxlul yàlla ci julli. toroxlu nag bi ci njëkk mooy nga laab gannaaw bi nga jàppee nag sa yére yi ngay sol na laab, place bi ngay taxaw na laab. moom la ñuy wax laab ci xadas, laab ci xabas. ba pare place bi ngay taxaw laab, nga jublu penku, bàyyi bépp yëngatu ak bépp jëf. nii melaw yi la kuy julli di mel. ma tax ñu ne la fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. na nga fexe xëccanteeg seytaane ba buddi sa xol, génnee sa xol ci àdduna ak lépp lu ci nekk. moo tax geste yi ngay def booy julli boo ne takbiratul ihram wax nañ ko fi kere boo yëkkatee sa ñaari loxo tàllal ko nii li nga wax mooy yaa àdduna yàlla àddunaa ngi nii ak lépp doom ak jabar ak lépp lu mu am mu ngi nii nga ne akbar bàyyi naa lépp mu daanu. tarakta kullu shay saqata ana fi amaamillah subhanahu wa taala te mooy bàyyi naa lépp mu daanu maa ngi taxaw sama kanam borom tabaaraka wa taala. ngay deeyaaleeg yàlla nag ci fatihatul kitab te muy delloo yàlla li moom alhamdulillahi rabbil alamin. kan mooy kooku arrahmanir rahim, kan mooy kooku maliki yawmiddin, kan mooy kooku nga ne ko nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. li may def nii yow doo nga la ñuy jaamu gi may jaamu nii xam naa ne biir na ma ne jaamu gi mooy jaamu goo xam ne su ma la jaamu dana am njëriñ. ñàkk koy jaamu nekk musiba, yàlla nañu ci yàlla musal. wa iyyaka nasta'inu yow doo nga la ñuy dimbalikoo ci lépp nag yow tabaraka wa taala. moo tax julli moment bu solennel la bu xam ne doomu aadama bi wala jullit bi wala jinne ndax l'islam ñu jullit ñi ni mu amee jullite yoo xam ne nii ay doomu aadama lañ, noonu la amee jullite yoo xam ne ay jinn lañ. waaye comme ci mën a doon boo taxawee di julli sa kanam borom am nga moment bu fort boo xam ne yaa ngi déeyaale ak sa borom. jamono jooju nag bi nga ko ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in borom téere na yàlla na la jox nga ma li nga moom laajal nag loo bëgg. lan nga koy wax ihdina siratal mustaqim. waaye yàlla na ñu gindi teg ñu ci sa yoon wi ne coow uti sa ngërëm yàlla na ñu ko yàlla defal. nga ne ko mooy yoon mu ne siraatal lazina an'amta yoon wi nga xam ne gaa yi ca jaaroon biñ ci jaaree dajale nga sa xéwal fii ak yowmal xiyaama bañ dajee. waaye waxuma nag ñi nga xam ne dañoo réer bàyyi yoon wi, waxuma ñi nga xam ne it sam mer yow yàlla wala sa fay ak tooñ dana nekk seen kaw. xayril maxdubi alayhim ñi nga xam ne fay sa tooñ dana nekk seen kaw yowmal xiyaama yàlla nañu ci yàlla musal. lii moom ngay njëkk a wax. moo tax lu am solo la mooy farata julli gum mën a doon muy naafila muy farata bu amul fatiha julli gi du baax. fatiha boo ko bawoon tey doo ko sujootal da nga koy indiwaat soog a sujoot. tabarakallahu su ko defee yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla di ñu jàngal moom dafa waxoon ne sallu kama ra'aytumuni usalli na ngeen julli ni ngeen ma gisee may julli nag mbokk mi mooy ponk bi nga xam ne mooy pilier bi nga xam ne liñ la ci waxoon keroo dafa foor ba olof sax jullit lay wax. jullit mooy jullikat moo tax lépp lum la fekkee bu julli jotee bàyyi loola da ngeen ma julli loola julli yàqal loola musiba la ci yow. loola musiba ñu ngi nettali ne ku tedd ke nekkoon Mbàkke radiyallahu ta'ala anhu maam Cheikh Ahmad Bamba mos na di liggéeyloo ay nit ñuy liggéey ba waxtu julli jot ñu continuer di liggéey ngir di dabu ngërëmam. moom mu julli ji ba ñëw fekk leen ñu julli mu leen lu leen teree julli ñu ne nakal xam naa dañ ko doon bëgg wax dañ ko doon liggéey waaye non seulement daf leen julliloo waaye fañ doon liggéey fa liggéey ba yemoon daf leen a dagg leen foofu lépp sànni ndax ñii ñoo xam julli nu mu toll.
naafila bés bi nga xam ne moo nekk ñaar fukkeelu guddi dana nekk fukki rakka incha allah. fukki rakka bu ne dañ ci jàng fatiha benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu fi laylatul qadri benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahadun ñetti yoon. soo paree nga def zikar bii di turu yàlla di yaa mu'minu téeméeri yoon. yal na yàlla def ñu liimaan gu mat sëkk bi jaay Seydi Wujud sallallahu taala alayhi wa sallam.